Auzubillahi mina seytaani rajiimi bismillahi rahmaani rahiimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu santee yàlla julli ci yonentam ba Moustapha Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu ay mën a nekk ñëw leen di ziar di leen ñaanal jàmm gudd fa wér xéewal yaa defaru àdduna ak àllaaxira ci weeru rajab bi ñu nekk. di wax Darou Salam si waaw dana seet bu la seetalee wax la sarax wala wax la sa càngaay foo ma dem defi ji ko fa nga dem defi ji ko fa. tey nag vidéo bi ñu leen di indil li ngeen di gis nii balu fetal la bu tàkk ba pare balu fetal bu tàkk ba pare. kii nag li tax ñu indi ko tey daanaka jigéeni wérit ñi ñoo tax ñu koy def tey. jigéen ñu toll ab diggante maanaam jigéen ci ëmb ñu toll ab diggante. vidéo bi nag képp koo gis mën nga koo partagé ndax am solo gu mu am solo lool. képp koo xamante ne jigéen wérul nga muy jigéen ju ëmb te ëmb bi yëg nga ni daal doon nga dara, lii ngay wut balu fetal bu tàkk ba pare. bi nga ko wutee nii ba pare nag bu la neexee da nga koy ëwaat ndax boo buñ gisee nga takk ko nii day am ñoo xam dañoo mën a wax, waaye da nga koy ëw ni mu mel nii rek ngay jël nga ëw ko ni mu mel nii moom ngay jël nga ëw nga dem ci uude mu ëw la. bu la ko ëwalee nag dala ciy bàyyi loo xam ne ak buum da ciy jaar maanaam loo ko mën a takk nga xam ne da nga koy ràngoo. da ngay wut buum gu rëy goo xam ne da nga koy yow mi jigéen wérul da nga koy jaarale ci sa baat mu wàcc ci sa côté ndeyjoor lay féete. bal bi ci sa côté ndeyjoor lay féete ci suuf sa côté droite muy sa wetu ndeyjoor bi fa lay tëdd. xam ngeen ni ñuy def ak buum yooyu nga xam ne da nga koy ràngoo mu féete sa wetu ndeyjoor yéen jigéen ñi wéruñu. boo demee ci uude bi bu la ko ëwalee ba pare day def lu benn wëñ bu ñuul wala benn wëñ boo ko mën a takk rek mu nga xam ne day jaar ci sa baat dem ci sa côté ndeyjoor. kooku ku ko def jëpp jigéen ñi wér di ko def ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala nga toll ab diggante te feeg bal fetal bu tàkk bu pare mi ngi ci kaw nga defe ko noonu ma la ko waxee. ëmb ba du yàqu ci kàttanu suñu borom, seytaane du ko mën dara ci kàttanu suñu borom, rab du ko yàq ci kàttanu suñu borom, dara du ko yàq ci kàttanu suñu borom. wax ak yooyu yëpp tamit ak jógteef ak yëpp dara mënu ci dara ci kàttanu suñu borom. te bu soobee yàlla tamit moom mi nga xam ne moom moo ko takk nga xam ne moom moo ëmb bi ci kàttanu suñu borom bu demee bay am doom tamit mat woo du ko yëg. mat woo dina sedd guyu te doom ji tamit ci kàttanu suñu borom dara du ci manqué lu mat lay doon ni mu ko bëgg daal noonu nga koy amee te dara du la ca métti tamit nag. kon te yomb na ab tekkal bu yomb la bu da ngay dem ci wut balu fetal bu tàkk bu pare. jaay xeet di garab yi nag dañ koy am balu fetal bu tàkk bu pare nga daal di koy jëwul dem ci uude bu mu ëwal la ko ndax am na ñoo xam bu ñu ko gisee dañoo mën a wax te bët dafa sob waaye da nga koy ëw. boo ko ëwee nga takk ko comme noonu mu waxee nga ràngoo ko takk ko sa muy wàcc sa wetu ndeyjoor lay wàcce nag sa wetu ndeyjoor fa lay féete ci kàttan suñu borom. kooku jigéenu wér ju ko def amu ba suñu borom dana ko aar sàmm ko ci pexem noonu, pexem saytaane, pexem rab, pexem jinne ba muy imbi. te boo imbi tamit ci kàttan suñu borom tabaaraka wa taala mat wa borom mën na ko bañ a yëg. mat du sedd lay doon te doom ji tamit dara du wàññeeku ci moom, dara du am lu ko gaar. kon ñëw leen di ziar di ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen leen wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. vidéo bi nag ku ko jot na nga ko partagé ndax jafe-jafe opéré yi bari na loolu léegi.